asalaamaaleykum mbokk internet yi daleen ak jàmm Sen Sport 221. France adversaire u Sénégal ci coupe du monde bi muy match bi ñu war a njëkk a football. France daal dinay ndar képp li nga xam ne mooy wàccaayam ci match su xaritoo yi mu doon amal. bi nga xam ne mujj na ko football tey ji digganteem ak Irlande du Nord da koo duma ñetti bal ci benn. Olise nag moo dugal ñetti bal yëpp. voilà muy jour boo xam ne xëy na ñu bëri nekkuñu di ko bàyyi xel. ni nga xam ne xëy na noonu la war a mën a sonale xëy na équipe bu Sénégal bi de ndax kat moom du sonn ci li muy def. voilà tey jii moo yombal jongante gi ñetti bal yi nga xam ne France dugal na ko yépp moo ko dugal loolu li muy wane mooy maanaam France am na ay individualité yoo xam ne kenn ku ne ci ñoom mën na ko gañeel match. xëy na Mbappé ñu baree nga koy ragal mën na gañeel France match dëgg la Ousmane Dembélé naka noonu ki nga xamante ne itam moom la ñuy wax Désiré Doué naka noonu waaye Olise bi nga xam ne xëy na jàpp nañ ni ñu bëri moom lañ ci gën a ñàkkal solo ndax kat xëy na jour la boo xam ne physiquement mënulal sonal ñu bëri mais am na ay qualité technique rawatina nag ci li nga xam ne mooy wàllum technique ci wàllum frappe fu ko neex mën na fa tollu dóor ay enroulé lay maye yoo xam ne ngir mucc ci jafe na lool gis nañ ko fi bu yàggul match bu Real doon joué digganteem ak Munich ki nga xam ne mooy Ferland Mendy tombeek mu dellu si muy joueur boo xam ne ab latéral la boo xam ne jafe na lool ngir ab attaquant xarañ ba dribblé ko waaye ki nga xam ne mooy Olise fexe na ba daal di dugal ab bit ci kanamam gannaaw bi nga xamee ne gis na ne fii bu fi jaaree du dem dafa coupé rek. dal di puus ñu ne déet waaye mu puusaat ba mu enroulé bal bi Courtois li muy gudd mënul ca jote lu ne mel tey ji la waa Irlande du Nord dal di dund. voilà kon bii yooyu muy dugal nekk na loo xam ne war na tax Sénégal war ko mën a bàyyi xel moom itam comme ni ñu war a mën a bàyyi xel ku mel ni Mbappé ak kooku di Dembélé wala boog Doué. match boobule nag jàngee nañ ci lu bëree bëri rawatina France 11 bi nga xam ne teg na ko tey jile jàpp na ne bu ni mel moom lay répété contre Sénégal góob ma ne benn coppite benn dina ci am fooguma ko. ndax descend nag doon na garaaw lu keroog jël ki nga xam ne mooy Thuram dugal ko jëloon kii di Doué teg ko ci banc bi Mbappé doon joué comme excentré waaye nag gis na ne loolu ba mu ko defee keroog ko dóor tey ji nag Mbappé la ñu teg ci kanam bottal ci kaw ko ñuy wax Ousmane Dembélé ñuy uutu wante Olise Doué dal di ubbi ci côté yi voilà doon def jëlor yu am solo ci jongante googule en tout cas lenn moom war nañu ko bàyyi xel France équipe la boo xam ne maanaam ñu bari jàpp nañ ne dafa war a yomb ci ñun comme 2002 dóoroon nañu ko mais France équipe la boo xam ne àdduna wër nga këpp moo fi gën a baax équipe àdduna wër nga këpp nag laa wax amul benn dëkk bu ñu koy comparer jamono bi ci ay joueurs yoo xam ne am na ko équipe la boo xam ne maanaam bu ngeen di bàyyi xel rek léegi ci li nga xam ne mooy at yi weesu juróomi coupe du monde yi ñu mujj football juróomi coupe du monde yi ñu mujjee football ñett yëpp France da ko final kon loolu li muy wane mooy dëgg-dëgg àdduna wër nga këpp équipe bu mel ni France yombul voilà ma ne 5 dernières coupe du monde yi nga xam ne football nañ ko ci ñaar fukki at yi weesu juróomi coupe du monde yi nga xam ne football nañu ko France dafa dal di dégg ba am final ñett yi ñaar rek la ci finaluwul loolu li muy wane mooy dëgg-dëgg am nañu xarañte Sénégal nag dina football matcham bu mujj ni ki suba digganteem ak ñooñu di waa Arabie Saoudite beneen xibaar mooy ki nga xam ne mooy Enzo Maresca bi nga xam ne ñu bari jàpp nañ ne mooy wuutu Pep Guardiola te ba tey jii Manchester City mënul annoncé li nga xam ne mooy mbir moomule ngeen jàpp ne lan moo ko waral xëy na ñu bari nekk ñu di ci wax ñu ngi xaar rek ñu dal di officialiser mbir yi am na lu ko waral te xam ngeen ne ki nga xam ne mooy Enzo Maresca Chelsea da ko dàqoon ci saison bi waaye nag moom dafa am contrat ak ñoom boo xam ne dina ko yóbbu ba 2029 Chelsea mën a joxe ndigal mu signé wala boog Man City dal di joxe ndàmpaay Chelsea nag kayiti xibaar yi li ñu wax mooy Chelsea mu ngi laaj lu toll ci 15 millions d'euros jàpp 20 millions loolu lay laaj 15 millions jàpp 20 millions de livres voilà de livres sterling mooy xaalisu Angleterre ñu koy wax pound Chelsea nee na ñaar fukki millions la cay xaar bu fekkee ne daal Man City bëgg na ko appoint bu nekk seen coach fu mu jaar na daal di teg xaalis ci taabal ji rek coow li jeex te Enzo Maresca ba léegi dafa am contrat ak Chelsea Football Club te contrat ba dem na ba 2029 kon mënul jëlaat beneen liggéey loolu ne Chelsea da cee ànd voilà maanaam mu def li nga xam ne Man City def li nga xam ne moom la ko Chelsea wax te fekk deful loolu Man City mënul annoncé ki nga xam ne mooy Enzo Maresca comme coach bu bees kon moo ngi noonu loolu nag xam naa fi mu ne nii ñu ngi bañ ak a nangu Pep Guardiola nag moom fi mu ne nii leer na wala boog ñu bëri jàpp nañ ne gëm nañu ne moom tàggatoo na ndax kat li nga xam ne mooy match bu mujj bi nga xam ne mujj na ko football ak City voilà lañ ca gis jàpp nañ ne moom mooy ki nga xam ne moo fay des Enzo Maresca la ñëpp xel yëpp ci moom la ñu nekk te jàpp nañ ne sax maanaam mbir mi daanaka fésal ko rek moo ci des waaye pour xamal leen ne daal yëf yi foofu la toll xaalis bi Chelsea di laaj ñu toll ci 15 jàpp 20 millions de livres bu ko tegul ci taabal ji Man City mënu ko annoncé mukk comme seen coach ñu gis nag loo xam ne xëy na mosuñu ko gis ci ab coupe du monde voilà États-Unis nag maanaam mën nañu gis ne ñoom ñooy ñemee def lu ne te dara du leen ci fekk ki nga xam ne nag mooy arbitre bi gën a xarañ ci Afrique nga xam ne CAN bi weesu moom la ñu tànn mooy arbitre bi gën a xarañ voilà nga xam ne mu ngi dëkk foofu la ca Somalie ñu koy wax Abdul Kadir Artan moom nag dégg nga maam dafa waroon dem fële ci États-Unis ndax bokk na ci arbitre yi ñu tànnee fii ci Afrique ñu waroon a arbitré foofu la nga xam ne mooy ci coupe du monde ba
ba mu demee ba yegg foofu dañ ko dëpp maanaam dem na ba yegg États-Unis nag ndeysaan ba wàcc ci aéroport boobu nga xam ne moom la ñuy wax Miami ba mu wàccee ci Miami International Airport dañ ko dal di dëpp voilà dañ ko wàññi tegu ñun dara nag lu leer ci taabal ji du ñàkk États-Unis waa Somalie dañ leen a neexul wala nag ak loo ci mën a dégg moom nañu jàpp ne mbirum politique la du leneen voilà ndax football moom yaakaar naa ne mbirum politique amul ci yoon waa États-Unis ñoom buñ ko sentiree rek def ko ndax gis nañu ne ñi di waa FIFA sanctionné woon nañ fi Russie ba tey jii nii Russie nekkul di participer ci coupe du monde yi nga xam ne jaar na fi wala boog seen club bi di participer ci ay Ligue des champions Europa League ak yu ne mel gisuñu leen ba tey ji ñu ngi leen teg ay daan voilà ci loo xam ne jàpp nañ ne mbirum politique la États-Unis nag mu ngi dugal li nga xam ne mooy politique rafetlu leen ci voilà ab coupe du monde maanaam acteurs yi nga xam ne ñoo ko war a taxawee di ay joueurs yoo xam ne dañ cee football wala arbitre ak yu ne mel lan mooy ci seen yoon ci mbirum politique ba ñu leen di wàññi voilà ki nga xamante ne dégg nga maam mooy kii ñuy wax Abdul Kadir Artan bile nga xam ne mooy arbitre bi gën a xarañ ci Afrique dem ba yegg foofu ñu dëpp ko voilà mu dellu Turquie nee nañu dana jógee Turquie dal di dellu fële nga xam ne mooy Mogadishu voilà muy capitale Somalie ngir ñibbi kon moom mi nga xam ne mooy arbitre bi gën a xarañ ci Afrique te ñu tànn ko boole ko ci arbitre yi waroon a àtte fële ci coupe du monde ba du ca mën a dem te nag moom moo waroon nekk premier arbitre somalien boo xam ne waroon a teew ji at li nga xam ne mooy ab coupe du monde waaye mu mel ni gént googum fii lay jaaree tabbi géej te ma wax leen FIFA du CAF du fédération Somalie amul ci kenn koo xam ne def na benn communiqué bu jëm ci loolu la bu ko keneen defoon xam bu doon benn dëkk voilà moo defoon lu nu mel konoon ñi nga xam ne ñoo di waa FIFA daal dinañuy dégg maam yëkkati yar bi Infantino ngi tëb di dal kon jamono bile mais comme États-Unis na lu leen neex dinañu ko def te dara du leen ci fekk États-Unis ak Israël lu leen neex la ñuy def ci li nga xam ne mooy àdduna wër nga këpp te dara du leen ci fekk FIFA mosuñu leen sanctionné duñu leen teg ay daan mukk créer ay guerre ak di attaquer dëkk jàmbur yeeg di rey ay nit te dara du leen ci fekk FIFA ne pat te keneen ku ko def yar bi daal sa kaw lii la ñu fi gis te lii moom jàpp naa ne injustice gën a ko rëy te nag lu métti la kon moo ngi noonu du ñàkk danañu wut benn arbitre bu ko remplacer xëy na ñoo xam ne ñuy gérer seen mbir ñoo xam ci amee yeneen xibaar daal dinañ dellusiwaat en tout cas loo ci mën a dégg lu métti la te doy na waar lool coupe du monde boobu le nag ñu gis ci ne wala am na seetlu boo xam ne kay di xibaar yu bari def nañu ko mooy ñi nga xam ne dañoo bokk maanaam day ak baay maanaam ñi nga xam ne ay frère lañ daje ci coupe du monde ba bari na lool am na ci dëkk yoo xam ne maanaam seen sélection yi gis nañ ci ñett ba ñeent dëkk yoo xam ne seeni dëkk maanaam seeni équipe yóbbu nañu ñaar ñu bokk day ak baay ci li nga xam ne mooy seen équipe am na ci ñoo xam ne nag kii dafay jouer ci dëkk bi kii jouer ci dëkk benn te nag ay mag ki rakk la ñuy doon bu ñuy xool nag bi yoon dafa xaw a bari lool gis nañ ko ci ñi nga xam ne ñoo di waa Côte d'Ivoire bi nga xam ne kooku di Galadoue fa lay footballé rakkam bi di Désiré Doué di jouer ca France gis nañ fi Iñaki Williams ak Nico Williams nga xam ne kii mu ngi football ci Afrique kële di footballé fële ca Europe Marragne gis nañ fi ki nga xam ne moom la ñuy wax Kevin Lucasen ak Brian Broadbey John Souttar ak Harry Souttar Lucas Hernandez Theo Hernandez Quinta Timber ak Juren Timber Laros Duarte ak Dore Duarte Leandro Bacona ak Junior Bacona xaw nañu bari voilà ñi ñëpp bu ñuy xool ay frère lañu yoo xam ne dañoo teewandoo ci li nga xam ne mooy coupe du monde ba naa benn daal mooy ci xaw a commencé am li nga xam ne mooy jafe-jafe mooy ki nga xam ne mooy Juren Timber bi nga xam ne moom joueur Arsenal la xam ne moo frère am bi yëpp bokk nañ ci li nga xam ne mooy équipe bu Hollande boobule moom nag dañoo xam ne dafa am blessure te njort nañu ne dina daal di forfait voilà ci coupe du monde boobu loolu la ñuy gën a njort voilà en tout cas moo ngi noonu loolu daal seetlu dañ ko ci li nga xam ne mooy coupe du monde bi la Neymar nag moom xam ne dafa blessé woon moom ñi di waa fédération brésilienne bi daal dinañuy xam ne daal kii di Neymar jamono bi mu ngi tane bu baax a baax te nag test yi ñu mujjee def wane na ne day maanaam moom mile xëy na du yàgg sax mu dellu si kon loolu nekk xibaar bu ama am solo kon nag Neymar xëy na du withdraw ci li nga xam ne mooy mondial boobu lay maanaam dina continuer des ak équipe nationale bu Brésil ndax kat jàpp nañ ne maanaam mu ngi commencé tane te loolu xibaar bu ama am solo la ak équipe nationale bu Brésil Real Madrid bi nga xam ne dañoo da nga maam amal ay élection ba noppi démb waxoon nañ leen ko kii de Florentino Pérez moo gagné voilà nga xam ne yëf yi mu ngi tolloon ci 65% noonu la gagné te mu doon jënool 35 la am voilà kon mu ngi noonu gannaaw bi nga xamee ne waxoon na ne dina teg lu toll ci 150 millions d'euros ngir signé ab Galactico voilà ba tey ji coow la mu ngi noonu ñii di waa Bayern démb dañoo waxoon ne du ñu jaay ki nga xamante ni moom la ñuy wax Olise waaye nag tey ji kay di xibaar yi génn dañoo xam ne Bayern daal maanaam fi mu ne nii contratul njaay mi waaye daal njëg gi la dul yombal maanaam 200 millions d'euros daal mooy li nga xam ne moom lay laaj ci kooku di Olise Real Madrid nag waa ji 150 la waxoon ne moom lay teg ci taabal ji donte ne moom tuddul tur sax waaye ñëpp seen xel xanaa da caa dem rek ne Olise la Bayern nag nee na 200 daal bu ko amee boobaa dina ko dal di bàyyi mu dem waaye nag Real am nañu alternative kooku nga xam ne moom la ñuy wax Alvarez mooy Julián Alvarez di joueur Atlético de Madrid bi nga xam ne fan yii ñu ngi doon tudd ñaari équipe yi ko doon topp muy Barcelone ak Paris Saint-Germain Real moom itam nee nañu bëgg na ko te sax nee nañu contacté na joueur bi te joueur bi nangu na
voilà loolu kayiti xibaar yi xam le nañu ko de nee nañu daal bu fekkee Real mën na juboo ak Atlético de Madrid su boobaa kon dinañu mën a jot ci kooku ñuy wax Julián Álvarez bi nga xam ne moom amul benn jafe-jafe nee nañu pour signer ci équipe boobu de Real Madrid bu déggoo amee rek moom dina dal di dem yenn kayiti xibaar nag ñu ngi laam-laame daal di wax ne 150 millions d'euros yooyu moom bu Real teg na ko ci taabal ji li leer mooy Atlético de Madrid dana ko bàyyi mu dem ndax kat xëy na Barcelone bi nga xam ne bëggoon na ko jortuwuñu mu teg taaw xaalis bu toll noonu ci ki nga xam ne mooy Julián Álvarez voilà Paris Saint-Germain day amul problème mu koppar te nag joueurs yi fi gën a cher ci àdduna bi ñoo ko jënd ñoom ñoo fi jëndoon Neymar ñoo fi jëndoon Mbappé te mooy ñaari joueurs yi fi gën a cher ci histoire transfert ci wàllum football xëy na ñoom amuñ jafe-jafe pour génnee xaalis bu nu toll waaye daal bu dee kooku nga xam ne mooy Olise jàppandiwul danañu kooku nga xam ne mooy Álvarez amaa na moom mooy lekk 150 yi loolu tey jii kayiti xibaar yu bëree bëri dal nañ ciy ñëw